Coucou mes amours, comment vous allez? dama leen namoon gis naa def vidéo bon fekk la ma nekkoon di def ay recherche pour apporter leen plus de astuces ak ay remèdes yu gën a baax tey ma ñëw andil leen li nga xam ne moom mooy feebaru ñëpp koo wax mu ne dama amee estomac du coup tey dama ñëw pour andil leen li nga xam ne moom mooy solution bi bon li may wax nag garab bi ma leen andil tey mën na faj li nga xam ne moom mooy estomac moom mën na faj aussi li nga xam ne moom mooy ulcère dama leen indil ñaari astuce ñaari remède naturel yoo xam ne su leen ko defee bon macha allah di ngeen si gis au bout de 15 jours ngeen am ay résultats yoo xam ne moom di ngeen ne macha allah quoi. mais ba léegi bu leen fàtte rek ñi nga xam ne c'est une première ngeen bu leen fàtte abonné si chaîne bi su leen abonné ngeen bës cloche de notification bi pour que vidéo bu ma dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk a suivre ba pare même su la rawee après soo ñëwee gis notification bi di nga ko mën a seetaan tu vois mais soo bësul cloche de notification parfois di nga dugg am vidéo yoo xam ne doo ko gis fekk vidéo bu jàll la wala dara mais soo ko bësee à chaque fois soo duggee sa YouTube dinañ la signaler vidéo bi. bon ñu dugg si li nga xam ne moom mooy astuce du jour les commentaires aussi ne les oubliez pas parce que da ciy neex posez-moi toutes vos questions yéen inquiétudes yi ngeen xam ne am ngeen ko mën ngeen mu ko poser dinaa leen si apporter ay leeral si lépp loo xam ne lu dëppook sa wérgu yaram la. ba léegi nii mën ngeen ñu suivre maintenant sur Instagram après dinaa leen jox li nga xam ne moom mooy sama Insta. foofu noonu aussi vous pouvez me poser toutes vos questions dinaa leen apporter foofu aussi foofu laay gën a mën a discuter ak yéen sax si boo xam ne am nga loo may laaj foofu dinaa mën a discuter ak yow foofu noonu. bon tey li ma leen indil mooy li nga xam ne moom mooy aloe vera nag ñëpp xam nañ si bienfait yi mu am si nit ki aloe vera nekk benn plante boo xam ne ni dafa bari li nga xam ne da koy faj si nit mais pour ne pas bañ a def hors sujet dugg si yeneen feebar dañuy wax li nga xam ne moom mooy thème du jour bi mooy estomac et ulcère léegi li nga xam ne moom mooy aloe vera bi daf koy traité aloe vera bi nag dafa am noo koy defee li ma leen di wax à chaque fois buy ñëw lire commencement vidéo bi dégg aloe vera après nga quitté dem essayer def après nga ne man maa fi jaaroon damay bëgg ngeen suivre vidéo bi ba mu jeex xam li may wax yëpp nga xam ne lu ma fàtte après éclaircir mooy ma indi ko ngeen def ko ni mu waree pour ngeen gis li nga xam ne moom mooy solution bi ma leen ci indi li nga xam ne moom mooy sa wérgu yaram mu mën la ko apporter. aloe vera bi aloe vera ñëpp xam nañ njariñam si nit en fait parce que tey soo amee ay plaies dafa nekk anti-cicatrisant dafa nekk benn plante boo xam ne soo fekkee ay boppu karaw gommage góom lépp danga ko si def mais bu si nekk dinaa ñëw si def si vidéo pour leeral leen mais li nga xam ne nag moom mooy ulcère wala li nga xam ne moom mooy estomac ni ngay utiliser aloe vera pour traiter ko mooy ko da ngay dem dans les magasins bio parce que pour yow nga defar sa bopp aloe vera bi mën na wex du coup soo demee si supermarché yi wala nga dem dans les magasins bio am na ñoo xam ne garab bu plante bio yi rek la ñuy jaay garab yooyu kese la ñuy jaay soo demee si ñoom dinañ la jaay li nga xam ne moom mooy gel d'aloe vera bi gel aloe vera bi ñoom defar nañ ko ba pare ba du wex comme traité nañ ko ba wex bi wàññeeku léegi soo demee si ñoom gel boobu lañ lay jaay gel bi nag soo ko jëndee danga koy utiliser comme ni ma la koy wax gel bi danga koy def utilisation bi 2 fois par jour nga koy def le matin et le soir ni nga koy defee nag mooy dangay jël li nga xam ne moom mooy gel d'aloe vera bi ñu la jaay nga jël benn kuddu bu mag cuillère à soupe nga jël ko nga jël kuddu bi nga xel si gel bi ba mu fees le matin soo yeewoo nga naan ko nga defaat beneen cuillère muy 2 cuillères matin 2 cuillères soir ñaari kuddu yu mag le matin suba gi ak ñaari kuddu yu mag guddi bi soo koy def day traité li nga xam ne moom mooy ulcère mu nekk si yow wala li nga xam ne moom mooy ulcère wala li nga xam ne moom mooy estomac bi nga xam ne nit ki yaa ngi koy sentir brûlure yi ngay am daf koy faj mais traitement bi 15 jours nga koy def au bout de 15 jours soo ko defee 15 jours danga koy arrêté ki nga xam ne nag mooy femme enceinte wala xale moins de 6 ans xale bu amagul juróom-benni at wala jigéen boo xam ne dafa ëmb astuce bi ma la jox du ko mën a utiliser su fekkee dangaa ëmb wala nga mu nekk xale
xale sax déjà estomac bariwul lu muy sonal xale wala ulcère mais on sait jamais tey mën nga ko déglu xale bi di ko jàmbat nga jox ko wala yow nga nekk ku ëmb après nga nekk une femme enceinte nga am feebar bi nga bëgg a utiliser astuce bi nii dafa nekk loo xam ne nii contre-indication la pour toute femme enceinte wala ki nga xam ne moom mooy xale ñaar ñooñu duñ ko mën a utiliser. beneen astuce bi ma leen indil tey mooy li nga xam ne mooy vinaigre de cidre. vinaigre de cidre aussi da ngay dem soo demee ci supermarché yi mën nga ko fa am soo demee ci dans les magasins bio am na sax yenn boutiquiers yi nga genre Super Et yi ñoom aussi dañ koy jaay soo demee da ngay laajte rek li nga xam ne moom mooy vinaigre de cidre. vinaigre de cidre aussi c'est efficace pour li nga xam ne moom mooy estomac. c'est étonnant et paradoxal ngay wax luy faj loo xam ne acidité la ngay utiliser acide pour soigner ko mais vinaigre de cidre dafa nekk loo xam ne daf ci baax au fait dafa nekk comme citron rek tey citron acide la mais tey am na yenn feebar gastrique yoo xam ne citron bi daf koy soigner. vinaigre de cidre aussi noonu la nekk na acide mais terewul dafa baax pour li nga xam ne moom mooy brûlure d'estomac ak li nga xam ne moom mooy ulcère. vinaigre de cidre bi nag li ma leen wax fi nga ko mën a amee mooy dans les grandes surfaces mooy supermarché yi wala boutique yu mag yi soo fa demee soo laajtee li nga xam ne mooy vinaigre de cidre dinañ la ko jaay. vinaigre de cidre bi mooy li ma leen wax acide la mais acide buy faj acidité aussi bu nekk ci yow li nga xam ne mooy brûlure d'estomac ainsi que ulcère. ni nga koy utiliser nag nii la da ngay jël vinaigre de cidre bi nga xam ne jënd nga ko le matin en jeun balaa ngay lekk ay waay ngir yàlla da ngeen may déglu bu baax xam nga leen laay bañ man maa ko waxoon il faut ngeen di ma déglu li ma leen di wax nii ngeen defe ko ni ma leen ko waxee. notice bi moo ngi nii jëlal notal gaawal da ngay jël li nga xam ne moom mooy vinaigre de cidre bi le matin balaa ngay ndekki à jeun ngir yàlla waxuma la nga dem ndekki ba suur ne wuy sama ndey dama ko fàtte dem def ko tey soo xëyee war ko def nga fàtte ko defoo ko ba lekk ba pare bul ko def bàyyil ba le lendemain nga door ko utiliser mais waroo ko def soo lekkee ba pare. bàyyi leen ci xel s'il vous plaît bu leen ko jël xam nga ñun dañoo tàmm non à peu près ñun dañ ko tàmm tey mën naa la wax li ma lay wax nga dékki ba suur ne wuy sama ndey fàtte naa ko daw jëli ji ko naan bu boobaa amul benn apport ci yow soo koy def danga koy def à jeun le matin balaa ngay ndekki moment boobu nga koy def da ngay jël li nga xam ne moom mooy vinaigre de cidre bi nga jël sa kuddu bu mag cuillère à soupe nga xelli ko ci ba mu fees nga jël ndox diggu kaasu ndox moitié verre d'eau tiède ndox boo xam ne ndox bu seddu tàngul mooy eau tiède boo xam ne dugaloo ko ci frigo te tàngaloo ko soo jëlee ndox boobu moitié verre nga jël li nga xam ne moom mooy kuddu bu mag vinaigre de cidre bi nga def ko ci nga yëngal ko remuer ko mélanger ko après nga naan ko loolu le matin nga koy def balaa ngay lekk su fekkee da ngaa lekk pare fàtte ko aussi bul ko def. traitement bi nag 15 jours lay durer soo defee 15 jours yooyu da ngay arrêter avant 15 jours yi di mat sax di nga gis que ne affaire bi dootu la sonal mais traitement bi da nga koy yeggali da nga koy continuer ba 15 jours yi mat nga door a arrêter. léegi li nga xam ne mooy mode d'emploi bi boo xëyee nga naan li nga xam ne mooy vinaigre de cidre bi mélangé avec de l'eau ngay sentir ay brûlures ci journée bi sa xol bi di tàkk wala ngay sentir ay métit ci estomac bi wala ulcère bi sonalaat la bi yoon doo defaat kudd bu mag bi da ngay jël mën nga ko def 2 fois su fekkee daf la sonal ci journée mën nga defaat 2 fois vinaigre de cidre bi mais bi soo koy def da ngay jël kudd bu ndaw cuillère à café soo ko jëlee nga def moitié bi ngay jël nga jël kaas bi mën nga ko def ba mu digg avant digg ngay def nga def cuillère à café bi nga mélanger ko ci xaaju cuillère à café nga mélanger ko nga naan ko loolu aussi mën nga ko def 2 fois boobu moom soo lekkee ba pare aussi sax mën nga ko def su fekkee def la continuer sonal mais bi nga xam ne le matin nga koy def moom bul ko defaat après boo lekkee pare di jël kudd bu mag di ko mélanger non su fekkee da ngaa lekk pare nga sentir ko mu metti da nga jël li nga xam ne moom mooy kudd bu ndaw kudd café bu ndaw nga def moitié bi bul def kudd café bi ba mu fees nga mélanger ko ak eau tiède ndox bu xam ne tàngul seddul nga mélanger ko ak moom nga naan ko su neexee yàlla soo defee ñaari astuces yi ma la wax li nga xam ne moom mooy ulcère wala estomac brûlure d'estomac li nga tàggale ko ak moom. Bon, c'était moi.
si sama émission astuce ak remède naturel di leen jox dig daje si beneen émission mais n'oubliez pas ñi nga xam ne vous êtes nouveau d'abonner sur la chaîne et ngeen bës cloche de notification bi ñi nga xam ne nag yéen yàgg ngeen fi maa leen di wax bu leen fàtte commentaire yi et sur Insta sama prochaine vidéo dinaa leen jox lien bi dinaa leen jox sama Insta pour ngeen ñëw foofu ñu fay discuter ñi nga xam ne dañu am ay problème li ma leen di wax à chaque fois rek bu leen fàtte que ne li ngeen rus a laaj ne ci leen ma ko laaj dinaa leen ci apporter éclaircissement bye bye